voilà les patriotes, voilà les gambards, ils sont là, ñu ñoo zéro sécurité bi foofu laay ñëw nii like Eugénie maman Eugénie fan la ñuy dem promenade mu ngi dem Dakar ci góor la waaw du pitax de ñu naan la fa ragal pitax yi ñooy naaw biir ngay gis nii mais éléphant du naaw éléphant day toog ngay ne léegi dañu la wane ne président sur la scène de l'international on est là voilà les patriotes like maximum de partage voilà ñoo géré barrage bi li ngeen gisoon voilà barrage bi ñi ñoo ko géré dinaa leen woon ñu géré barrage bi voilà fii diggante Kamité la Kanje bi kenn du fi romb si seenu kañ seenu layro bi l'inter voilà les patriotes voilà les patriotes voilà les ñi nga xam ne dañu am valeur ñoom ñoo fi nekk di ko jaayante le riposte immédiat de la part des patriotes qui sont là sur la scène de l'aérobie international ñi ñoo géré le rek voilà boo leen gisee gars yi mënu fi ñu am accès ginnaaw yàlla c'est grâce à ces jeunes si seenu kan ici à Ziguinchor si Ndamou Sora et à mon respect mais président de Dakar ñoo ngi Ziguinchor sunu barrage bi Sonko def ñu ñaana maman Eugénie pour ñu dem leen di wax nu ñuy génnee barrage bi gis ngeen Kamité bi ak Kër Sonko c'est 2 mètres ak camp gendarme bi mais gars géré nañu voilà dañuy dindi lu ñu barricadé waaw jaajëf voilà sur la scène de l'aérobie en direct pour Sonko romb dañ koy dindi rapidement voilà gars yi sañ nañ gis ngeen yéen a ko gisandoor gars yi dañ koy dindi devant l'aérobie like partagé gis ngeen barrage bi pour Sonko mën a romb Sonko moo am ni plus de 200 saku ngeen di seen voilà ndigal la ñii ñoo gérer sécurité Sonko ginnaaw yàlla yaman ici à Ziguinchor gàcce ngalaama ca kaw ca kanam voilà les patriotes dañ koy dindi partagé lii like lii abonel 1000 like ñu dem gis ngeen Sonko moo laaj ndigal nee na da ngay génnee lii pour auto sapeur di mën a romb pour tey kese la voilà patriote ñu ne pour tey kese la l'union fait la force maman Eugénie barricade bi génnee nañ ko likez partagez s'il vous plaît les gars sur la scène de l'aérobie l'international on est à Ziguinchor oui merci les gars merci de l'autre côté fan sur l'aérobie fële ca Matam fële ca Kolda Lojajal fële ca Bordeaux Badji Bassène voilà les gars